guddi gu mag gi ñu jagleel lépp dellu si na Ndakaaru xew-xew bu amul fenn ci Afrique guddi nettali jaar-jaar yu ñuy dund ak seeni mbokk ak i xarit ren ji dañuy sargal sunu rakk ndem si yàlla Etienne Kouamé ne ñu lépp jaar-jaari wareefu askan ne ñu lépp jaar-jaari Afrique 18 juillet 7h30 ca ngoon ca Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose bu Ndakaaru bàyyi luxus bu wax ji yóbbu la ak léppkat yu mag yabawoo Sénégal Afrique ak feneen dajaloo wër docteur Massamba Gueye guddi bu ànd ak togg cosaan ak reer bu ànd ak cafka yu bëri ci dëkk bi Kër Leyti maison de l'oralité et du patrimoine bi docteur Massamba Gueye jiite ànd ci ak Grand Théâtre bu Dakar ñu ngi leen di woo ngir fësal sunu moomeel réservé leen léegi ci 77 199 09 46 la grande nuit du conte 2025 mooy jamono yëg-yëg njàng ak njàngale mu kenn dul wuute invité d'honneur reine-mère du royaume Bouba Dioum Ayi de sa majesté le roi d'Oussouye guddi gu mag gi ñu jagleel lépp dellu si na Ndakaaru réservé leen léegi ci 77 199 09 46